éveil des consciences la ñu wax. daf ci am koo xamante ni nag exemple bi la muy invité yeewu leen tey di ñaaña si ñaaña nous sommes très ravis kontaan nañu ci sa teewaay tey ci plateau bi ñaare dañu koy gis ci télé tubaab bi ñoom bu ñu soxlaa ku gën a mën a ñaax africains yi ci li ñu tuddee éveil des consciences moom dafay bokk ci ñi ñuy woo ci seeni plateau sañ naa wax ni yeewu leen bi bokk na ci sa plateau yu njëkk ci télévision sénégalaise yi et pourtant boobu ba tey sa combat ak sa mouvement bi di citoyen vigilant yéen a ngi xeex pour nit ñi gën a yeewu surtout ci respecter environnement donte mënu leen indi solution yi waaye mën ngeen yëngal bopp yi pour nit ñi gën a mën a farlu ci nit ñuy protéger suñu environnement ñu ngi lay nuyu gërëm la tey ci sa teewaay ci yeewu leen di ñaañal. Bonjour Pape Cheikh maa ngi leen di nuyu ma ni di leen gërëm ci invitation bi. effectivement mooy sama premier plateau ci télévision sénégalaise. ah ben super. alors que def naa yeneen plateau. ah oui ay TV5 ay France 24 ay BBC ay tout ça alors que nous on est là combat bi nga xamante ni moom ngay mëne boobu ba tey peut-être ñun fii Sénégal dañu koy faral di wax ci yeewu leen bi am na ay sujets yu am solo yoo xamante ni duñu ko waxtaanee dañu koy teg ci chapitre yi ñu jàppee ni amul importance et pourtant ak am solo protection wu environnement balaa boobu ay at a ngi nii ñuy dégg nii ci sa ay kaddu que bu ñu moytuwul Ndakaaru par exemple fileeg fukki at dinañu ñàkk ndox te su boobaa dañuy yokk mar te bàkk bi mooy bu ñu kenn yokk mar imagine nga xëy amuloo eau potable ndox moo naan fu réew mi jëm donc loolu defe naa jot na depuis bu yàgg pour nit ñi jóg ci ñu gën a mën a taxawu environnement bi pour ñu ñàkk yenn ci ay jafe-jafe par rapport ak ndox bi mais d'abord naka la citoyen vigilant juddoo ñaaña. Citoyen vigilant mu ngi juddoo ci ay nit ñu dajaloo. nit ñu dajaloo yoo xamante ni ñoom dëkk bi wala àdduna bi bu doxee daf leen soxal. mais boo ci seetee ku ci ne am nga jaar-jaar. man mi ko jiitee nekkoon naa membre de forum civil ay at. nekk ci yeneen association. donc dañu dem ba boo màggee rek. comme vrai boy Médina quoi. voilà comme vrai boy Médina. bi ñu gisee ni affaire environnement bi daawoon nañ ci wax mais terewul comme ni ngay wax nit ñi daawuñu ci woon bàyyi xel. ñu créé benn association boo xamante ni ñu décidé ñun léegi waxu environnement. rek la ñuy def léegi suñu bataille. parce que on a mené d'autres batailles yu jiitu environnement. mais dañu seetloon environnement dafa desoon. et comme li nga doon wax éveil citoyen bi daf ci important. parce que ñun mooy suñu rôle association. xam nga mun ñu régler problème bi waaye mun nañu yeete. mun nañu yee askan bi. parce que askan bi mooy laajte. askan bi mooy dajaloo di wax ñi leen di diriger ah ñun de lii jaaxal nañu bëgg nañu lii améliorer leen donc ñun suñu rôle yëpp fa lañ koy def. muy yee askan bi di leen expliquer yenn yi. muy leer seen bopp. pour ñuy mun di saytu bu baax di def li ñuy wax contrôle citoyen. di jànn ak ñoom seen ay leader di leen wax ñu góorgóorlu ci ni ñuy liggéeyee. parce que ñun fii Sénégal yàlla baax na ak yàllaa ko def ñun ci loolu la ñuy dox et pourtant am na yoo xamante ni yàlla bay sa tool la on nous dit dafa tàng sama classe gi yàlla dégg leen tàngaayam bi dafa metti loolu waaye yàlla baax na mën naa sedd am na ay comportement yoo xamante ni yéen borom xam-xam yi nee ngeen ci wàllu environnement beeg ñàkk respecté ko mu indi tàngaay bu metti bi par exemple. dëgg la parce que gis nga Pape Cheikh àdduna bi li ñuy wax planète bi doo ku ko dóor mu fay. dëgg la te actuellement ñun humains yi ñun ñëpp ñoo ci yem. ñu ngi koy agressé dafa bari. ressource du dara lu éternel. surtout ñun ressource bi ñuy wax fan yi muy ndox. ndox moom bu ñàkkee musiba la loolu moom ñëpp xam nañu. kenn du sangu kenn du naan kenn du togg kenn du fóot kenn du paase. moo tax nag bu ñuy yuuxu fan yëpp di wax bu ñu góorgóorluwul. fii ak 10 ans ndox dinañu jafe Dakar dafa am fu ñu ko teg. Dakar dafa nekk presqu'île boo xam ne ndox dafa ñu wër. muy eau maritime bi. érosion côtière bi. amatul weddi fan yi bi mu amee ul bu metti bi c'est-à-dire ni vague yi gis ngeen kër yi nu mu dajalee wadd ku juddu Dakar yàgg fi ni nga doon séenee tefes ak ni ñu koy séenee léegi bokkul c'est vrai gis ngeen ni muy yegsee donc loolu tamit weddi am ci ndox boobu ni ngeen di gisee ndox mi ni muy avancé noonu lay duggee tamit ci suuf si te ñun ñaari ressource ndox li ñu am mooy eau bas-fond yi mooy moo tax ngeen di dégg forage ndox mu ñuy wëti ak ndox mi nga xam ne ba lac de Guiers lañ koy jëlee moo ñu fekk si ba Dakar. te léegi nga sori na te léegi boo dee gas teen sax bu njëkkaan da ngay gas tuuti am ndox. baax na mais léegi bu xóotul ndox mi du boo demee ci agriculteurs yi fii ñu ne la avant da ngay def nii sa loxo rek. am ndox génn effectivement après nga jàll ci 2 mètres jàll ci 4 mètres. léegi ba 11 ba 12. léegi bu ñu amul lu ñu fooree nga xamante ni dafa laaj ay moyens. ba ay 40 50 mètres du ñu am ndox. moo ne ndox mi ngi wàcc.
c'est vrai. nappe bi mi ngi wàcc parce que dañ koy ngàcc. moom la ñuy ngàcc pour cultivateurs yi. moom la ñuy ngàcc di ko distribuer ci kër yi. tuyauterie yi moom la ñuy ngàcc pour suñu utilisation ndox yépp. ñun nag combat bi ñuy mëne mooy ne ndox boobu ñun ñëpp ñu bokk. te bariwul. non seulement bariwul mais dafa am ay risques salinisation parce que ndoxu géej gi plus muy dugg. am nañ dem benn moment am xam ne bu jaxasoo mooy ndox mi dootul potable. donc ça veut dire ni suñu ressources bas-fonds yi. il faut ñu sakkanal ko. ndox mi priorité yi ñett la. mooy consommation domestique bi mooy ñun yeewu lekk naan songu. deuxième bi mooy agriculture. bu desee nag ñu doog wax waxu industriel. mais boo seetee industriel bi bu ñu doon saytu ñoom li ñu utiliser ci ndox. bari goo xamante ni moo ëpp. te léegi ak technologie yu bees yi. il est possible léegi ci sa ay procédure production yi nga am ak usine bu mu munti doon. war nga mën a góorgóorlu def lépp pour utiliser ndox le minimum possible surtout de l'eau potable. surtout de l'eau potable. ñu nag suñu combat loolu la. mooy déjà priorité bi mooy déjà askan bi. bu askan bi amee ba doy. cultivateur yi teg si. après ñu doog wax industrie mais boo ko saytoo bu baax. ndox moom dafa manqué Dakar. c'est vrai kenn mënu ko wedd. c'est vrai ndox li may wax nit ñi suba di gis robinet ak am ndox bokkul. Dakar dañuy gis robinet yi. mais di ko ubbi ndox mi di xelli nii. wax dëgg yàlla mënuñu wax ni loo xamante ni c'est une continuité. mooy ñàkk farlu gi ñu farlu rek. ñun Sénégalais waaw dañ koy tàmm teg si woo. root di yor suñu pot ci di songu. ba dañuy on se rend pas compte que ndox muy couler ndox dëgg robinet amul. moo tax na ñun ñuy yeete bon au début bi nit ñi peut-être comprendre lu ñor mais c'est normal au fur et à mesure ñu dem ñi ngi doog dañ comprendre li ñuy wax Sénégalais yi nga xamante ne reetaan nañu au départ bu leen ñu yokk mat bu ñu moytuwul Ndakaaru fi léegi 10 ans dina ñàkk ndox je me suis dit mais le fonu quoi ñaaña mu jig maa leen sama géer gi dafa mel ni ku def léegi ci sama géeru tubaab bi parce que sama géer la en même temps yàgg na maa teral ndax bàyyam Alaaji Malick si suuri mais parenthèse lay nekk ci kanam ça m'a fait rigoler au départ et je sais qu'il y a eu beaucoup de Sénégalais yoo xam ne reetaan nañ ci mais ak Sénégal sa soo leen di wax waxu planète bi d'ici quelques années nañ ko protéger dañ naan tubaab nga protection planète ñun boolewuñu ko ci suñu dund ñun yëpp tubaab la soo ciy wax sax dañ lay ree finalement dëgg la moo tax nag lii am solo parce que effectivement bu ñu ko gisee may wax ci yeneen plateau yi déjà ci français bi parce que ñun ñuy làkk français nga gëm ñun ñii si bopp techniciens yi sax yenn saa yi nit mais moo tax ay plateau bi ñu def ko en wolof waaw moo gën il faut rappeler que waxuma la français rek mais anglologue la elle a fait des études yoo xamante ni anglais bi moom ba ma ko séenee BBC what's the problem in your water in Sénégal in d'ici 10 years mais bi ñaañee expliqué damaa fayaat télé bi parce que j'ai rien compris j'étais obligé d'installer une application sur mon téléphone pour pouvoir comprendre ce que tu disais et c'est important plateau yi di expliquer yenn jafe-jafe yi ci wolof comme je dis souvent la majeure partie des Sénégalais amateurs de ce que nous faisons en télévision sama ñoom yaay la suñu jànk yi nekk ci biir kër yi la sama ay maam la am na yu bëri yoo xamante ni comprendre duñu ko donc boo toogee ci télé ji leen ko làkk ci français duñu mën a comprendre ñoom làkk utiliser ndox par exemple Pape Cheikh man bu doon sama sago fii rek lañ koy waxee sax wallaahi mais nag bon xëy na ñoom ni ñu am avance ci affaire environnement moo tax xëy na ñoom seen bopp ñu ngi ciy gëstoo moo tax ñuy gis ñun li ñuy liggéey dëgg la mais yoon yem ci benn nànk-nànk rek nànk-nànk rek comme ñëw naa yeewu leen ubbi na bunt bi xam naa li des dina yomb voilà mais ñaaña lu ma bëggoon xam mooy yan jéego ndax teg ngeen ay ban campagne de sensibilisation ngeen teg actuellement ay dispositifs yoo xamante ne teg ngeen ko pour yee askan bi au-delà de plateau bi ngeen di jaar pour waxtaanee ko ci média yi en fait ñi ngi démarrer ci outil bi ñu gënoon jege bëggoon yóbbu muy internet xam nga internet moom jamono yi outil bu extraordinaire la ñun déjà suñu campagne fa lañ ko commencé benn campagne bu ñu tuddee bu leen yokk mar am benn site bu tudd tamit citoyenvigilant.com ñun foofu lañ doyee suñu campagne d'ailleurs moo ñu may visibilité bi tax sax ñu invité ci yeneen plateau bu leen yokk mar bi sama ak digital ci internet bi lañ contacté voilà ci internet bi d'ailleurs la sur invitation seen collègue bi il m'a rien dit ma ko waxoon ma wala mais loolu comme ni ñuy wax benn cible la doyul tamit li ñuy def nii tamit ci la bokk li ñuy def nii pour beneen cible muy wax ménagères yi mun a comprendre parce que ñooy yendu ci kër yi ñooy rooti ndox xam nga ñun xëy ñoo root ñoo ngi ci bureau yi dëgg la xale yi góor yi tamit rootuñ xamuñu luy root ndox donc c'est souvent les femmes waaw les femmes ñoom ñooy seet ñoom dañuy ñëw rek fekk ndox soxla donc jigéen yee gën a sonn ci manqué ndox ak xale yi malheureusement parce que da ngay gis xale yi
bidon 10 litres yi dama rootal ma ñëw jaabante donc am na baaxul ci santé li mu lay perdre ci temps bari na te temps moom dafa économiquement dafa am solo ndax yeewu di wër ndox moom perte temps la donc moo tax nag sensibilisation bi baax pour que femmes yi ñoom tamit ñu def ko seen combat parce que ñoom xam naa bés bu ñu ci jógee léegi dinañ ci bàyyi xel bu ñu ko comprendre affaire bi boo seetee anticipation la du loo xam ne da ngay xaar ba problème am nga doog ko régler léegi merci beaucoup léegi instant yi lañ ko toog di war di réfléchir di xool naka la ñuy sakkanalee ndox bi déjà nit ñi ni ñu koy consommer état bi tamit dafa am ay loi code environnement daf fi ne am na autorisation yoo xamante ni ñoom balaa ñu koy joxe war nañ ko xool entreprise buy installé war nañ lu mun a wax ni góorgóorlul ba ndox mi bu ko laal góorgóorlul ba environnement bi bu ko yàq góorgóorlul ba xalaat cultivateurs yi produits yi ngay utiliser ànd nag wala àndul ak fii bu yooyu tamit moom état bi tamit am na lim ci xaw a dese bari na parce que tamit toujours dañuy industriel buy ñëw da ngay dégg toujours waaw dina créer emploi yu bari dina def yooyu mais yenn saa yi boo defee équilibre est-ce que yenn saa yi li muy yàq moo ëpp fuuf li muy yàq moo ëpp moo tax tamit côté boobu war nañu góorgóorlu du respecter loi yi gën a tamit dëgër si ni ñuy négocier ak industrie yu mag yi c'est vrai que ñun xaalis bi la ñuy gis ak emploi yi mais xaalis boobu c'est pas durable li ñuy wax développement durable mooy def base bu dëgër mu yàgg mais nga comme ni ñu wax nga tafe ko ñu voilà dans 5 ans nga war ko defaraat di ko defaraat mu doon benn perpétuel recommencement day métti actuellement ñi ngi wax ci utiliser eaux usées yi jël ko traité waat ko pour réutiliser waat ko en tant que eau potable est-ce que foog ngay ne loolu c'est possible ak est-ce que Sénégal seen xel dina nangu loolu c'est vrai que affaire bi c'est culturel xel du ko nangu comme ngeen baal ma bu ñu waxee eau usée eau gannaaw kër ak fii il faut seeg yëpp mais ndox muy jóge ci suuf wala ndox muy jógee lac de Guiers usine bi ngay dégg muy paan tuuti day traité ndox moomu xam ngeen fu mu jaar yëpp balaa muy yegg si dëgg la c'est que dañu xamul ni ñu koy présenté moo tax muy ñaaw ndox mi dafay ndox mu taw beeg ndox mi bul xam doo ko ñëw rek xam nga gas naan ko nii dañ koy traité dëgg la te loo gis traitement la ndox eau usée bu mooy engrais rek te dañ koy def ci lekk mu sax nga lekk ko dëgg la yoon yi moo wuute rek mais am na noo xamante ni loo gis pédagogie la boo ko ñëwee jaay noonu danga day mel ni da ngay kii mais c'est pas une mauvaise chose mais il faut nit ñi ñu expliquer leen ko moo ñu comprendre la balaa ñuy xëy ñu ne kii de ndoxu duus la ñu bëgg a jox dëgg la c'est vrai noonu lañ ko waxee surtout noonu lañ ko waxee mais jëluñu temps moo tax communication bi ak explication bi dafa am solo nga jël temps expliquer nit ñi ni lii du posan wala dara parce que beneen ndox mi fi muy jaar même chose la rek mooy tudd Kër Momar Sarr nga xam ne tamit chaque jour mu paan te war nañ ci wax dara parce que loolu tamit moo yor 50% alimentation Dakar bi mu baanee kay paan bu métti bi ñun ñëpp yëg nañ ko amul kenn ku ko yëg te boo seetloo toujours chaque 1 mois et demi ñu ne la paan la énergie effectivement foofu tamit am na beneen problème mu environnement mooy usine bu toll noonu ak importance bi am ci Dakar courant moo ko yor te courant moom ak ndox may gem problème la dañu am problème mu énergie donc war nga wut solution boo xamante ni da nga koy wutal benn kii solution énergétique bu indépendant naaju yàlla bi amul fay wallaahi amul fay bu ko defee ñu bañ ko ñàkk yàlla jox na ñëpp xam nañu léegi solaire am na joxe courant lu tax gouvernement yi du ñu góorgóorlu di ñu yóbbu ñun ci solaire quand ñun même solaire la ñu arrangé amuñu njëgu pétrole xam nga bon c'est vrai que international au niveau international dafa am nag ay yëpp affaire xaalis rek la mais tamit xaalis bi neex na mais ñun tamit ñu seet li ñu gën a arrangé saa yi di pousse ci côté boobu sax bu ñu fa jógee merci beaucoup moo tax centrale bu mel noonu ku ko defoon peut-être sax énergie kii photovoltaïque mooy li ñuy wax solaire dootul paan parce que du am dépendance bi ñuy am ci Sénélec bu coupé ñuy xuloo kii ne non Sénélec ko coupé wala def yooyu il va aller vers les solutions durables et c'est possible voilà Fama. Alors moi je voudrais savoir seen lutte bi nga xamante ne moom ngeen nekk di def nii est-ce que état daf leen ciy gunge surtout concernant industrie yi nga xamante ne dañuy utiliser beaucoup d'eau est-ce que vous avez des mesures radicales pour éradiquer ça? En fait, nous, on ne peut pas prendre des mesures. Nous, ce qu'on fait, comme je vous l'ai dit tout à l'heure, c'est sensibiliser. D'accord. Effectivement, pousser les populations à faire cette demande. Parce que c'est la force de cette demande sociale
qui fait que l'État peut prendre des mesures fermes parce que bu Sénégal ñu ñëpp bu ñu jógee suba. ñu leen lii jóg leen ci. yaakaar naa di leen ci jóg. bien sûr parce que comme État moom population. la fi nekkal moom la fi nekkal donc population mun a laajte ñu defal ko moo tax nag ñun ñuy sensibiliser di leen expliquer comme ça mu doon benn demande sociale. mu benn demande sociale pour que état bi yeewu poser ay actes yoo xamante ni dina changer affaire yi wala dina régler yenn problème yi. voilà depuis ba ngeen commencé vous avez vu am na benn amélioration wala gis ngeen ci un peu de changement nit ñi ñu ngi commencé réactif par rapport à ça. Pour l'instant gis bi ñu dara mais par contre di terewul dinañ continuer li ñuy liggéey. et puis conférence bii di ñëw mooy COP 21 bi. organisation yi mel ni ñun yoo xamante ni sont non gouvernementales ils se mettent en réseau. ils s'organisent parce que tamit bëgguñu bàyyi président yi daje rek. def seen réunion bind seen ay kayit jël seen décision seen biir signé dem parce que bii mooy 21e conférence. xam nga France nag xam nga dañu xarañ ci affaire communication mel na ni conférence climatique musul am te pourtant bii mooy 21e bi mais entre deux conférences qu'est-ce qu'il y a eu? Rien. Pas de changement. Voilà, c'est pas normal. Et donc on veut pas aussi qu'ils nous ramènent dans le même chose le beau show ñu ñëw signé ay kayit yu rafet. après ñu jàllaat ci leneen ñu xaar ci beneen conférence. Voilà. donc ci suñu objectif association yi ren mooy que vraiment ñu jël ay mesures yu fermes. surtout nag pour Afrique. parce que fi mu ne moom côté climat Afrique tanegum ci monde bi. donc Afrique. bu raté nañ ñun li ñuy wax révolution industrielle. révolution énergétique bi nag bu ñu ko raté moom xamu du baax ci ñun. du baax loolu moo indi intempéries yi nga xamante ni moo ngi ñuy sonal. en tout cas waxtaan ak yow du doy juste ci benn rubrique heureusement que yaa ngi fi ak disponibilité boo xamante ni télévision yeeg rajo yëpp mën nañ ci profité je rappelle que toutes les infos concernant ce combat mën nañu ko fekk ci site bii di citoyenvigilant.com c'est ça. Facebook bi aussi am na présence bu am solo boo xamante ni citoyen vigilant mu ngi ci pour surtout yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan te bëgg gën a mën a comprendre combat bi nga xamante ni ñaaña si mu ngi koy mëne jëm ci wàllu environnement surtout ak ñàkkum ndox bi nga xamee ni njortees nañu ko fii ci Sénégal fii léegi fukki at ñu ngi lay gërëm bu baax lan ngay tëjee waxtaan bi lan mooy nekk message bi ngay jagleel sénégalais yi surtout ci wàllu environnement ak ndox mi nga xamee ni njortu nga ñu ñàkk ko ci Ndakaaru fii léegi fukki at bu suñu njiit yi jógul. en fait li may tëjee mooy di ñaaxaat askan bi xam ne ni am na loo xamante ni ñoom ñoo ko mun a wuti seen bopp ñoom ñoo ko mun a laajteel seen bopp. parce que réew mi tamit ñun askan bi ñu ñëpp ko bokk. donc am na loo xamante ni bu ñu ñorul rek. ñi jiite du leen ñor. donc ay questions yu mel nii ñoom ñoo war a ñoom jóg ci mu farlu ci. ba pare di exiger quand même mu doon affaire yoo xamante ni war nañ ci gëstu bu baax a baax. jël ci ay jéego yoo xamante ni. bu ëllëgee suñu doom yi di ngi leen fi bàyyi yoo xamante ñu ne man dañu suñu maam ñoom dañu yàq yëpp. bàyyi luñ fi dara. merci kontaan nañu. est-ce que da nga bëgg nga sport comme sa papa. torop. loola comme moom torop parce que bu weesee sama activité association yi loolu rek laay def. parce que yàgg nga jàppale Alaaji Malick si suri ci ay mouvement yi nga xamante ni teg na ko jëm a jagleel ko tàggat yaram école sport étude sax laay gérer. mooy sama quotidien au-delà de mes combats citoyens. voilà donc moom ci loolu moom mooy foog naa mooy sama deuxième passion. voilà en tout cas merci d'être passé ce matin nous voir merci. ñu ngi lay